asalaamaaleykum mbokk yi amaan nañ mbégte lool dikkaate yéen ci xibaari météo di leen xamal ni démb kat taw na bu baax ci bët gànnaar réew mi ak soowu réew mi fu mel ni Colom Fall ci département Kébémer am nañ juróom-ñeent fukki milimètres ak lu tegal Ndakaaru tamit fu mel ni aéroport Blaise Diagne am nañ daanaka téeméeri milimètres ci Dakar nag ci biir fu mel ni Kër Massar moo gën a taw ci banlieue bi parce que am na juróom benn fukki milimètres ak ñeent foofu moo gën a taw gox ko xam ne ba lu mel ni Dakar Yoff Rufisque Guédiawaye foofu am nañ ñaar fukki milimètres ak lu tegal ci zone yooyu yëpp li gën a fës nag ci xibaar météo tey ji mooy ñi ngi xaar ay taw ñu ngi koy xaar ci bët saalum réew mi di ko xaar ci digg réew mi fi ci des yëpp nag asamaan su niis dañuy am ñu xool nataal niir yi ci Afrique sowu jant ay niir yoo xam ne niir yu xaw a yem lañuy am par yenn saay mais niir yoo xam mën naa joxe ay taw ci digg réew mi mën ko joxe ci bët saalum réew mi mais guusaay bi moom mi ngi fi bu baax ba tey ba tax na tey ji li ci guddi li ñuy gën a xool tey ji guddi jëm ci ëllëg dañuy xaar ay taw nañ koy xaar ci bët gànnaar réew mi bëggante Tambacounda Kédougou Kolda Sédhiou Ziguinchor mën a dem ba ci côté Kaolack Mbour taw yooyu tam mën nañoo dem ba ci Ndakaaru tey ji ci guddi gi mais asamaan su lëndëm la ñuy am nag asamaan soo xam ne na bëri ay niir lool ci bët gànnaar réew mi ak sowu réew mi tàngaay fa muy gën a tuute mooy Mbour Ziguinchor Sédhiou ak Kédougou muy am ñaar fukki degré ak ñett ñaar fukki degré juróom ñu am ko fële ci Ndakaaru ñaar fukki degré ak ñeent ñu am ko ci gox xaan yu bëri fa muy gën a fese mooy Podor mu am ñaar fukki degré ak juróom benn bu ñu demee ba ci samedi bi nag ñu xool temps bi nu muy demee nañ xaw a am tekkaaral tuuti ci bët gànnaar réew mi foo xoolee ci kaw yëpp nañu am jant bu leer parce que foofu seentuñu fay taw mais diggante Ndakaaru Thiès foofu ba tey asamaan si na niis yenn saa ñu mën a am ay tepp par yenn saay mais asamaan su niis lañuy am diggante Diourbel ba côté Bakel ay taw tam ñu ngi koy xaar ci côté Bakel Kaffrine Kolda Sédhiou ba Ziguinchor nañ fa xaar ay taw dañ ko xaar ba ci côté Kaolack tamit tàngaay bi fa muy gën a tuutee mooy diggante Ziguinchor Kédougou ak côté Ndakaaru Thiès ak ba Ndar moo am fanweer degré ak benn fa muy gën a tàngee mooy Podor mu am fanweer degré ak juróom-ñaar fanweer degré ak ñeent ñu am ko gox ko xaan yu bëri donc boo leen xoolee bu baax tàngaayu guddi gi wàññeeku na bu baax mais tàngaayu bëccëg bi tamit demeewul noonu donc mbokk ñu def ab taxaw seetlu tuuti ci nawetu ren bi ba mu commencé ba tey ñu xool da jéem a méngale li ñu amagum ci ay quantité millimètres ñu méngale ko ak nawet bu diggu doomu ak la dañu amoon daaw bu ñu commencé ci ndar boo xoolee boo bële bi mooy la mu amagum ren dépassé na ñaar téeméeri millimètres ak lu tegal raw na bu baax la mu amoon daaw raw na bu baax tamit nawet bu moyenne li ñu naan nawet bu diggu doomu Ndakaaru tamit raw na bu baax la mu amoon daaw parce que daanaka léegi mu am ñaar téeméeri millimètres xaw naa gées tuuti nawet bu diggu doomu Goudiri nag moom amagum na presque ñaar téeméeri millimètres ak lu tegal donc dépassé gum na la mu amoon daaw mais taxu mu demee noonu Linguère moom dépassé na bu baax ñaari critères yëpp parce que moom daanaka mi ngi ci ñeent téeméeri millimètres ak lu tegal donc record la fii ci Linguère bu baax taw bi dafa taw bu baax côté Casamance tamit lu mel ni Ziguinchor ak Sédhiou naka noonu ñoom daanaka la ñu am ren dépassé na bu baax nawet yi ñu doon am bu baax at yi yëpp moo xam Ziguinchor la moo xam Cap Skirring donc bu ñu ko tënkee nawetu ren bi daal quantité yi ñu am dépassé na normal bi ci gox-goxaan yu bëri à part Goudiri dépassé na tamit la mu amoon daaw parce que daaw nawet bi demeewul noonu actuellement donc loolu la ñu amoon di leen ko jox di leen jox dig daje ba ëllëg ak jàmm di leen souhaiter un bon week-end